mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen di bégee di leen di ziar ci turu Khalifa Ababacar Sall député maire de Dakar luñ fi indi tey mooy ñetti yëf bu ci njëkk président Macky Sall na ko teg ci yoon baa ñu wàcce yoon na jël carte yi jox ko nit ñi loolu mooy démocratie bu ci tegu na ko teg ci yoon baa ñu wàcce yoon mooy fichier électoral bi na woote waxtaan Sénégal démocratie la woon Sénégal démocratie la et Sénégal incha allah day des démocratie bu may daanale nag mooy na ko teg ci yoon baa ñu wàcce yoon mooy moom Macky Sall ci taxawaayam ci waxinam ci parparloom munu fi organiser élection président 2019 kon nag loolu naka dugal boppam nag jàppee noonu te fu ma koy tënkee mooy lu président Macky Sall nam ma def pour mën a akimoo second mandat mooy ñu fi nam ma liggéeyal ëllëgu Sénégal mu génne leen ci réew mi jaay leen doole ñeneen ni mu tëj leen ci kaso bi jaay leen maa tey lu ci des nag mooy ñeneen ni mu leen di jéem a not kooku ala kulli al day dee kooku moom day dee day dak moo tax ñu ne leen Macky Sall daal moom jàppee leen ko noonu dee na sul nañ ko lu des mooy na ngeen waxtaan ak seen mbokk yi seen dëkkandoor yi seen xarit fépp fu ñu wootee ngir ëllëgu Sénégal ak démocratie ngeen taxaw te ngeen teew fa incha allah jërë ngeen jëf.